dal leen ak jàmm ñu xëy taxan yéene kaay xëyndoo daanaka yéene kaay yu bëri nag la ñu xëy dikkaat moo di audit 2020 ak 2021 jëm naka ci ARMP libération yéene kaay xëy gis ay maguy maanaam ay njuuj njaaj yoo xamante ni si bëri na wàllum piment 3,5 milliards yoo xamante ni si moo nga jëmoon rek ci hors contrôle au nom des secrets Moussa Sow naka bi nga xamante ni moo présidé boobu lee njuuj njaaj naka commission des marchés bi nga xamante ni dafa tànn ay entreprise am nga jëm ci DRP waa DRFC naka nee na marché dafa jógee ci entente directe classé aussi au secret de défense jàpp leen loolu itam am na si njuuj njaaj yoo xamante ni cabinet bu Atepa bénéficie na ab gré à gré boo xamante ni toll na ci 715 millions de francs CFA poste Abdoulaye Bibi Baldé moom mi daanaka mun na ba ay cachet yoo xamante ni si ju ngi jëm ci ay comptable financier jëm ci ay auditeur loolu yëpp di ay njuuj njaaj ñu ne déeta waaye naka ville bu Ndakaaru Soham Wardini au cœur d'une nébuleuse naka boo xamante ni mu ngi toll ci 2,379 milliards yi nga xamante ni daanaka dafa yóbbundu lañ booy xool ñi nga xamante ni moo di les vérificateurs conclusion frauduleuse jëm ci au cœur du secrétariat général du gouvernement waaye naka mairie bu Ziguinchor ak bu Pikine ay inspection physique yoo xamante ni si def nañ ko ba tax naka ñu gis ay njuuj njaaj yoo xamante ni si Abdoulaye Timbo ak Abdoulaye Baldé naka ñoom ñaan ñëpp mbir ma naka daan na seen kaw nag yéene kaay bi ne Ageroute ak ADM ñoom rek nag daanaka ñoom la ñu gisul ay njuuj njaaj yoo xamante ni gis nañ leen ko ci seen gestion loolee naka tukkee ci li nga xamante ni si rapport ARMP 2020-2021 Walf Quotidien di kat ci loolu nag ak contrôle inopiné yi nga xamante ni ñu ngi ko doon amal impôt domaine des entreprises yi nga xamante ni dañ doon signé à blanc ay entrepreneur naka ñoo ngi dénoncé braquage bi fiscal bi nga xamante ni si moom la ñu organisé ay objectif de recette naka bi nga xamante ni si daanaka booy xool li ñuy def rek moo di dal dee rey entreprise yi donc sur la Covid de rapport ARMP 2020-2021 enquête yéene kaay ci la enquête nee na paye na ak ki nga xamante ni moo di FONSIS naka doom ñëpp nag la ñu xamle moo di naka ay njuuj njaaj lalu na seen kaw Sayer ñaari DG ARMP la mu xamle rek moo di 67% ci marché yi naka ñoom ñi ko dal dee remporté moo di entreprise sénégalaise yi ADM ak Ageroute naka ñoom lañu récompensé ñoom naka ñoo gën a respecté li nga xamante ni moo di disposition jëm ci code des marchés yéene kaay bi di kat ci leneen te moo di 24 heures scandale hors norme bi nga xamante ni moo ñeel carnage des deniers publics gis na naka Mame Mbaye Niang moomee naka ci jamono ji waratoon koo fekk ci biti rek ci kaso gi la ko waroon a fekk leneen li nga xamante ni boo moytuwul famille mujjee ci neex moo di confrontation Ousmane Sonko Adji Sarr suite boobee naka mu nga mu raj mujjee ci kanamu attekat ba niki juróom benn fan ci weeru décembre bi nga xamante ni ci la ñu dëgmal loolee naka war a jàkkaarloo naka diggante ñaan ñu nga xamante ni seen mbir booba ak léegi nag ñoo ngi ciy wax ba ay sotteegul naka direct news dikkaat ci leneen nga xamante ni daanaka sotti na moo di promotion jëm ci entrepreneuriat Maguette Gueye di ab ndaw loo xamante ni si daanaka joxe na ab modèle bu nga xamante ni ndaw ñi war nañ caa topp ndax moom ab entreprise la daal dee taxawal duppee ko naka car rapide prestige day cak-cak yoo xamante ni si dañuy livrer ci Ndakaaru ak ci banlieue loolu naka at ba mu ko nekkee naka daanaka naka gis na yoon bu baax a baax lu ñu mel naka moo tax mu bëgg rek fi mu ne ni naka état bu Sénégal dal dee formaliser li nga xamante ni si moo di cak-cak leneen la ñu war a formaliser l'observateur dikkaat na ci moo di baisse des prix de loyer naka jàpp leen nouvelle option de Macky Sall la date naka bi nga xamante ni moom la ñu war a entrer en vigueur naka daal dinañ koo toxalaat ba 1er janvier 2023 protection jëm ci locataires yi la croisade contre jëm ci nga xamante ni ñoo di courtier yi ak menaces yi nga xamante ni bailleurs yi ñoo ngi koy menacé Abdou Karim Fofana kàddu yi mu yëkkati naka jégbale ko suñu naataango rek bokk na ci rek ne la voie législative donne une grande portée naka jëm ci li nga xamante ni moo di mesure yooyu ne nag à la place d'un décret naka la ñu war a def rek Macky Sall moo ngi imposer ab loi boo xamante ni si dina ko teg rek ci wàllum louage boobee di kaat naka ci confrontation bi war a dox ci diggante Ousmane Sonko Adji Sarr suite ba nag ci kanamu àttekat bi la war a amee niki talaata nag ab face à face boo xamante ni ab face à face de tous les dangers la ko yéene kaay bi tuddee député Amy Ndiaye mi nga xamante ni si moo yëkkitoon ay kàddu jëmale ko naka ci kilifa diine googu moom naka nee na ay kàddoom yooyu naka teggul ko benn yoon te amul benn njëgal bu nga xamante ni si moo ngi koy présenté kenn intimidation moom dañuy sonn waaye bu yeboo ñu xam ne nag dañuy noppal seen bopp waaye nag loolee du jàll ci moom lii quotidien dikkaat naka ci li nga xamante ni moo di reprise nag des conseils des ministres décentralisés yéene kaay bi nag la mu ca gis rek wate sax ab laaj boobu sa samp rek moo di ndax Macky Sall dafa bëgg a rencontrer waat maanaam rek fexe rek ba saafonte waat ak yeneen régions yi loolee nag ab laaj la boo xamante ni yéene kaay bi xëy na koo fësal leneen luy mandat yéene kaay xëy fësal moo di semence engrais matériel agricole naka ministre de l'agriculture ni ki démb naka daanaka dootu ko fàtte foofee ci assemblée nationale ndax député yi may ñu ko fa dara naka lu ne lañ ko fa yekk naka lu ñeel naka wàllum mbay mi nga xamante ni moom la ñu amal ci réewum Sénégal ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg